mu mel na kon nag escalier la boo xam ni bu ca jël benn bu jëkk bi moo di jiitalal yàlla wa qada rabbuka alla taabudu illa iyyah boo jiitalul yàlla yépp yàqu teg ci say wayjur boo sàgganee say wayjur yépp yàqu teg ci say bokk boo sàgganee say bokk yépp yàqu teg ci ñi la soxla boo sàgganee ñi la soxla yépp yàqu waaw noonu la ko yàlla wax boo bëggee noppalu jiitalal yàlla teg ci say wayjur teg ci say bokk teg ci ñi la soxla lii ku ko fas yéenee doxal ci àdduna foo jonkan ba tawat ba amatul mu mel na kon nag mag ñu wàcc nañu tabarkalla ñi ciy dund yàlla nañ ci yàgg waaw ñi dem yal na yàlla leeral seen bàmmeel mu def nag xale yi nag am nañuy yéen ndax werante nekkul ci li fukki at yii yàlla leen ko jagal ñoom xale yi li ko dale 1968 ba 1978 fukki at la yu yàlla jagleel ku toll ci ndaw lan lañu ci def boobu rek moo am solo boobu rek moo ci am solo bu fekkee jot nañ cee def dara fa xëyrul bu fekkee jotuñu cee def dara nag nañ ci yokk nag fukki at yi dabaatal kooku noonu rek la dama ni fukki at yii daal li ko dalee 68 ba 78 yàlla ndaw ñi la ko jagleel ci ko am seetlu waaw lan lañ ci def bu fekkee def nañ ca dara ci yiw fa xëyrut bu fekkee jotuñu caa def dara nag nañ ko dabaatale fukki at yi yiw moo gën waaw kooku gudd gàtt noonu rek la toll ku am seetlu laa wax ku am seetlu waaw lu ngeen wax ca seen say fiiw ku am seetlu waaw anzaltani daaral ixtibaar la wax والفكر والاعتبار لتنظر ما أقدم لدار الخلود والبقرار والمقامة مع الأخيار لول لا wax wala waxul loolu waaw adduna këru seetlu la ku fi dul seetlu yàqatal nit ñi